أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñëwaat nañ beneen yoon ci waxtaan yi ñuy def ci koor gi tey ñu indil leen dara ci li nga xam ne mën nañ ko tuddee sax xàq ci àqi jëkkër ci jabar maanaam borom kër àq bi mu am ci soxnaam yooyu lañu fas yéene indi xam naa pour bañ a guddal nag suñu ko toppee di ko détaillé di tudd àq par àq dina jël suñu temps bu baax a baax te dañoo fas yéene rek indi ci lu tax jigéen ju nekk war a fonk borom këram bàyyi ko xel bu baax gën a jaamu yàlla ci borom këram loolu moo sabab waxtaan wu tey wii looloo tax kon dañ koy gàttal rek ci tudd ci yenn ci njariñu topp borom kër ak yenn ci lor yi nga xam ne moo nekk ci lor borom kër ginnaaw bi nga xamee ne borom bi tabaraka wa taala dafa wax ci alquran ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisa góor ñi laa ëppal doole ci jigéen ñi maanaam góor ña yilif jigéen ñi ci lu gàtt rek pour nga mën koo dégg bul dem toogal ji góor a ko sañ da ngay dem tamit góor a ko sañ maanaam damay dem mu ni demal góor a ko sañ góor ay joxe ndigal boo waree dem mu ni demal boo waree toog mu ni toogal boo dee wax mu ni noppil nga noppi yooyu yëpp góor daal moo yor kilifteefal jigéen kon qawwaamuuna ala nisa loolu nag ngëneel la loo xam ne yàlla moo ko def yàlla lu nekk rek def na ca ngëneel weer yi def na weeru koor def na ca ngëneel ci weeru koor bis yi mu def ci ngëneel ci laylatul qadr semaine bi mu def ci ngëneel ci bisu àjjuma ci biir nit ñi mu def ci ngëneel ci yonent bi ci yonent yi bokk ci yonent yi mu def ci ngëneel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nu mu gën a gàttee kon lu nekk rek borom bi am na lum ca gënal am na lum ca tànn amal na koo xam ne tamit moom la ca jiite boo demee ci jàkk ji sax day yem imaam boo xam ne mooy jiite noonu la borom kër gi tamit noonu la ko yàlla mayee moom tamit noonu la ko yàlla joxee ngëneelu bu nekkee ci kër gi moom mooy jiite soxna si lépp lu ñuy def rek moom la ñuy tàggu moom nag bu ko neexee muy def te du tàggu soxna si day yëgle rek maa ngi def nangam mën naa nag laaj xalaat yooyu tamit ay détails la loo xam ne dañuy gën a yàggal kon jigéen ju nekk dafa war a topp borom këram ca la mu koy digal ci wàll yëpp fekk mi ngi doon loo xam ne lu dagan la fekk mu ngi doon loo xam ne doonu lu borom bi tabaraka wa taala tere ba ñu see njëkk a tudd mooy bi nga xam ne bokk na ci dox ci diggante góor ak jigéen mooy sëy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bépp jigéen boo xam ne yaa ngi nekk ak sa borom kër soxla la ci sëy nga bañ nee na jàppal ne da ngay fanaanoo malaaka yi di la rëbb bu bët set képp koo xam ne jigéen nga sa borom kër soxla la nga bañ te amoo benn ngànt xamal ne yaa ngi fanaanoo rëbbum malaayika yépp yaa ngi fanaanoo tamit rëbbum sa borom tabaraka wa taala waaye am occasion boo xam ne jigéen da koo am te góor amu ko te loolu nag mi nga aju ci li yàlla jël góor jiital ko ci jigéen ni jigéen nanguwul ba topp ci ginnaaw boo nangoo ba topp ci ginnaaw nangu kilifteef googu maa lay may yii di ñëw nii ñu ni ko ban la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni bu fekkente ni jigéen julli na julli juróomam woor weeru kooram daal di téye boppam maanaam bañ a taxawaalu bañ a caaxaan bañ a fooye boppam daal di topp ndigalal borom këram Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp jigéen bu def loolu da nga dugg sa aljannay borom kon loolu occasion la boo xam ne jigéen ji nekk war na caa góorgóorlu jigéen ji nekk war na caa bàyyi xel ba nga xam ne occasion boobu du ko raw kon jigéen dañ koo defal borom këram ngir mu nekk jaamu yàllaam loolu góor amu ko ci jigéen boo defee nangam boo jullee say julli juróom wor sa weeru koor topp sa soxna wala bégal sa soxla wala nangam yu mel ne yooyu occasion boobu jigéen a ko am waaye góor amu ko kon nag jigéen ju nekk na nga góorgóorlu bu baax ci topp sa ndigalu borom kër beneen biñ ciy tuddaat ci xàq wala ci liñ mën a tuddee ci xàq yoo xam ne moo dox ci diggante borom kër wala soxna si bokk ak
jigéen ji nga xam ne moom lay sëyal beneen bi moo di li borom bi tabaraka li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñett ñii suñ dee julli buñ ca sonn nañ xam ne seen julli yi du jógee ci seen kaw bopp yi luy tolloog chèvre du yëkkati ko ci seen bopp yi seen julli googu du jóg jëmul fenn demul fenn ma nga taxaw fañ ko jullee woon maanaam kenn nanguwu ko ñooñu ñan la mu ne waajoo xam ne dafa jiite ay nit te ñi mu jiite bugguñu mu jiite leen da leen a forcé ba jiite leen wala dafa teg dil wala dafa naxaate wala dafa labaj ba jiite leen wala daf leen a ëpp doole ba jiite leen kooku nee na ak julleem yàlla du ko nangu. beneen bi mooy koo xam ne jigéen joo xam ne dafa fanaanoog borom këram fanaanee koo mere ba bët set nee na kooku tamit julleem googu kenn du ko nangu. ak ñeneen ñaari mbokk yi nga xam ne dañoo dogo ci lu leen neex rek seen teyu bakkan ku nekk topp sa xët-xët ndax nag ay mbokk tamit dinañ dogo de waaye kañ la ñuy dogo loolu nag mooy li ñuy settee léeg-léeg di wax illa an yakuna faajiran wala faasiqan bu boobaa moom yajibu hijraanuhu waaye bu dee ne mbokk mi nga am moom da ngeen a bokkul ay gis-gis rek da ngeen a bokkul ay gis-gis rek noonu ma ko mën a waxee rek moo leen tax a ñàkk a nekk benn moo leen tax a ñàkk a juboo na ngeen xam ne seen julli googu du yéeg seen bakkan rek ngeen topp na ngeen xam ne seen julli googu yàlla du ko nangu. li ma ci ñor ci xadis bi nag mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni bépp jigéen boo xam ne yaa ngi fanaanoog sa borom kër te sa borom kër fanaane la mere ba bët set xamal ne rëbbum yàlla mi ngi ci sa kaw te xamal ne tamit doo julli lu ñu nangu. kon ñoo xam ne jigéen yàlla daf koo dénk góor kilifteef ga nekk ci góor yore ko bu ko digalee mu def bu ko teree mu bàyyi bis bi nga xamee ne tàkkusaan la wala timis la wala tisbaar la heure ba imaam ya taxawee ak waajur ya ci jàkk ja wala ci biir kër ga daal di ni diw may nañ ko diw ci faratas yàlla ak sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boobu la kilifteef ga toxoo ca ay waajuram dem ca borom kër ba nga xam ne moo ko yore bu ne waaw la bu ne déet la yàlla na déet ja nag ànd ak déetu borom bi subhanahu wa taala yàlla na waaw ga tamit ànd ak waaw borom bi subhanahu wa taala kon loolu lañ leen indi loon tey leen wax ni ja'alana allahu min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh